mu ñëw sama bés bii lu rëy la ci man barke salaatu fatiha ba tey su ma génn àdduna sax sama xol bi sedd na guy parce que may nañ ma lu may xoolee naan kee mooy Bijou kee mooy Seydina Muhammad nit dund na ba génn àddina fay nit pour am doom yàlla ne ko doo am doom doom yombul de su ma nag yàlla may na ji moo yàlla may la loolu so man li ma war a ci àddina damaa war a jaamu yàlla ba génn àddina il est temps maa ngi leen doon nax naan dof laa di leen nax naan waxi dof laay wax di leen nax naan melokaanu dof laay yor di leen wax naan waxi dof laay wax waxi dof yàlla may ma ci yonent bi waxi dof yàlla may ma ci Bijou Jagana Ngóone waxi dof yàlla may ma ci ay seex mi ngi tudd Zimo may wax na képp kuy dof bu la waxi dof jigéen sax man dama jik ma sax ci ba sax ci ba yàlla may ma ci ay seex sama bés bi la am na ñii ñëw maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen massaw di leen delloo coona di leen wax ni nit ku ne bésam la am sama bés bi ku ma ko xeebal yaa na nga gaañu fii ak incha allah fii ak samedi wala talaata sama bés bi laa bëgg 50 ñëw na te ànd ak man ci taxawaay 50 ñëw na ànd ak man ci kattanam ñëw na ànd ak man ci xéewalam yal na la yàlla suturaal yàlla li tax ma war a mbégte tey ci bés bi muy bésu ajjuma muy bésu shawra muy ajjuma ma amee doom ajjuma tudd ajjuma sama tur dëgg-dëgg tudd ajjuma ma tuddee sama doom Seydina Muhammad muy gën gi mi nga xam ne leeram la ñuy séddale jaam yi yonent bi du caaxaan de Cheikh du caaxaan de nit boo ko tuddee sa doom yëngu ko yëg gi ma yëg Bijou ak gi bëgg gi ma ko bëgg moo tuddee ko ak yonent bi sama bés bii nag ñi ñëwul dafay bàyyi les couilles ñi ma iñaane pour ma bañ a am doom dafay bàyyi les taab ñi ma iñaane pour ma échouer ci xew bi je vais bàyyi les moutons intéressant man daal sama xol bi daal kontaan naa daal sama xol bee gën a sedd tey lu waay wax ma may ko ndax sama xol bee sedd tey barki yonent yàlla moo xam ne di gërëm oustaz nii Mouhamed Mbaye muy sama xarit di gërëm sama xarit Pape Malick mu ngi nii taxaw di gërëm sama xarit Pape Malick di ko gërëmaat di nuyu Sambay sama xarit sama doomu nday sama lépp Balla Mbodj Zil di nuyu ñëpp képp ku fi teew rek maa lay nuyu Bijou am na leen Bijou indi na ba indi ay keew lii day lekk keew ak daakaande amoo mais li ma la wax ni la nomination dama ci kontaan nit du namm ku mu xamul Pape Alé ci média la doon liggéey yaakaar naa am na site internet bi ci des Pape Alé Niang am na ay diplôme te xaw ma nu ngeen ko waxee ci tubaab bañkat la révolutionnaire kon yaakaar naa nit kooku boo ko joxee dara lu àdduna moom saa yu tëddee ci lalam dina xalaat ni am na responsabilité bu ñu ma jox man maa doon bañ maa doon xeex ba li tegu sama loxo tey normalement waruma ci mën a def erreur te nag lu waaye wax nañ xam ni Pape Alé jàmbaar la li ma la wax léegi rek Sénégal mën nañu fal waaye mënuñoo gunge dañ lay fal ba nga falu ñu tourné di la xeex mais daal nomination yëpp neex na ma ak El Malick nomination neex na ma lool. nomination Pape Alé nekk na loo xaaroon yow. non xaaruma ko waaye dama ci ànd 100% li tax ma ànd ci 100% mooy il est temps réew mi ay ndaw yor ko il est temps réew mi ñu arrière pas yi dugal ndaw ñi parce que force bi xale yi ñoo ko yor mais xel mi mag ñi bu laaj jotee ñu dem laaj leen ñu wax mais boo xoolee des années état ay mag doo nga ko wër député yi ay paa rek la ñuy doon ay paa rek ñooy ànd ak président de la république ay ndaw ñoo toog nañu leen bàyyi ñu liggéey réew mi nit képp kuy dund bu yàlla bàyyiwul liir bi ne ci biiru ndayam di ko dundal kii dox jaaxalu ko nañu bañ a yàqam kër buñ la ko luyee tey yow tey buñ la luyee kër tey boo ci jotee xanaa balaa nga ci dëkk nettoyé ko xanaa sa kër sax boo ko tabaxee balaa ngay pare nettoyé ko nañu leen bàyyi ñu nettoyé réew mi en attendant tegoogul ci raay bi bu tegoo ci raay bi nag ñu bu max mu dem. kon yow ànd nga ci ñoom li ñu doxale fi mu toll nii. comme nan. léegi yeeg boo autorité yi ñi fi nekk nguur gi nekkoon
benn jàngat moom xam naa ko ci mooy ñu wàcc du ñëpp mais ñu wàcc am na ci ñoo xam ne bu ñu continué woon toog dinañ wàcc seen oto war nit di ko dawal ndax fuuy ak beew dégg nga ma muy nguur gi fi jógee. ma ne nguur gi fi jógee waxuma ñëpp de mais am na ci ñoo xam ne boo leen jàngatee tey ci ñooñu tey buñ continué waatoon yor réew mi dinañ wàcc seen oto yéeg ci kaw nit ñi ndax beew di dawal nit ñi waaw kon tey ñiy toog te doon ay xale tollooguñ fu ñu dindee situation réew mi dañoo toll ci defaraat réew mi tisi boo jënd jox ko sa tailleur balaa mu koy ñëw faw mu xottiwaat xotti yooyu mooy indi ñaw yooyu mooy indi yére bi ngay sol. maanaam dañuy yàq loo ko def. waaw nañu leen bàyyi ay ndaw lañu mën nañoo yor réew mi mënuñu ko yor yàlla moo la gën a xam doomu aadama yàlla moo ni président bi est-ce que xam nga président kañ la ko yàlla di tànn bu ko yaayam ëmbee ba mu am 4 mois 10 jours ci biiru ndayam jigéen sax bu borom këram dee loolu la koy tënj ñeenti weer ak fukki fan ku ko am sa biiru nday loo war a doon yàlla xam na ko yàlla moo ni woon yéen waa Sénégal maa leen ni booleeg président Diomaye mu ne seen président moom sax njortu ko woon mais bu ko yàlla falee nga ni yàlla ki nga ñu jox baaxul mais yow yaay dogal wala yàllaay dogal. waaw parce que fi mu toll nii Sénégalais yi ñu commencé ñaxtu naan li mu bëgg a teg ñi fi nekkoon dafa diis. lu mu leen bëgg a teg. parce que ñu ngi leen laaj ku ci nekk ñëw leen delloo li ngeen yoroon. ànd naa ci dama ci ànd 100% waxuma la 50% de dama ci ànd laa wax 100% pour ñoom xaalis bi ñu yor dafa bari ci li ma dégg mais kon jot na ñu defaraat réew mi jot na ñu teg réew mi ci siraatal mustaqim réew mi méttiwul yorin wee métti man maa ngi voyage maa ngi dem ci ay dëkk Côte d'Ivoire gi boo fa duggee xam ne ñoo ñu raw Maroc boo fa duggee xam ne ñoo ñu raw mais organisation yi dëkk yooyu am te goñu ñu mais nañu def ni ñoom te ñu avancé waaw wala déet. sa diggante Gaston Mbengue mu ñàkk bakkanam Sénégal yëpp di ko jooy rawatina le monde de la lutte. dama koy ñaanal lu ñuy ñaanal jullit bu génne àdduna allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu min alkitabi kal azizi hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilatan minka ila ruhi abdika alhaji Gaston Mbengue allahumma yaghfir lahu warhamhu wa dukhulhu fi diwan al aqtab al muhibbin min ar-rusli ñaari yoon laa ko mës a gis benn bi tudd Aminata Mbengue Ndiaye doomam taawam laa ko gis benn bi ci des HLM la ñu daje mu yor oto ma yor sama oto ñu ko roosante ñu tooñante mu jël teraanga jox ma continuer waaye ki mbaax xam nañ ko ci moom jot nañ ko ci moom sutura yonent bi nag nee na yàlla nee na nit bu génnee àdduna uskuru mahasina mawtaakum nit bu génnee àdduna xool leen li mu gën a rafet la ngeen wax ko man yàlla dinaa ko yërëm ci loolu. wax sëriñ yi ci internet bi nga xam ne ñu ngi naan seen Gaston dañ koo liggéey Gaston dañ koo def lii dañ koo sacrifié. ñoom ñëpp kenn waxu ci dëgg ñoom ñu wax loolu lépp bépp sëriñ bu ne dañ koo liggéey mu dee waxoo dëgg ñi aay feeñuñu ci télé yi ñi aay làqu nañu nit ñi ngi dawal seen ay oto di leen fekk dañuy fo rek mais isa jaa ajula la yastaqimuna sa'atan wala yastaqdimun yàlla nee na heure dee bu jotee du manqué waxtu du romb waxtu man yàlla maa koy def ci saasi. parce que ñoom baaxoo nañu faatu rek ñu yéen a rey man de wax dëgg yàlla maa gisul ku ne ci internet bi ku ma naw ci xam-xam te itam wóoluwuma seen kàddu te itam kenn doyuma ci dëgg. ñoom am nañu leen di topp. waaw parce que Sénégal dëkk la boo xam ne suuf si daan naat loo bay mu ñor moom ñoom ñëpp. maanaam seen moo tax dañuy caaxaan rek mais yooyu daal ñuy wax diw nanga ma ko rey diw nanga ma ko rey loolu lépp ay caaxaan la rek yàlla nee na moom dee bu jotee du avance waxtu du arrière waxtu sénégalais yi ñooy wax loolu nañu bàyyi nit ñi ñuy tuumaal ci seen dee yi dee yàlla la ñor yàllaay rey yàllaay xool heure bu ko neex ajaa mu rey ku yàlla rey daa jot. maa ngi jaajëfal seen site internet yéen ñëpp. Feeling Dakar damay wax ni ak mboolem site yi bu leen kenn déstabiliser ci li ngeen nekk bu leen tiimale kenn micro ba mu ëpp leen farata wala fulla ndax ku fi siiw tey yéen a ko siiwal métier mu noble ngeen yor métier mu am personnalité ngeen yor balaa ngeen koy xam ñu tuumaal nit ci dara bu bëggee dindi tuumaam moo leen di woo moo leen di neexal moo leen di woo ngeen ñëw kon xew-xew yu mel ni bu amee ñun ñi ngeen di tàllal micro war nañu am oyofu taxaw déglu leen ngeen wax ak ñun ñu tontu leen ngeen dem ñu dem parce que ñoo leen tax a jóg yéen ñu tax a jóg aywa.